Assalamu alaikum. Aleykoum salam. Ça va les nènes? Ça va. Ça va bien. Nagamou. Alors, naga xalé yi? Ñi fi. Ça va. Ça va. Agne ni bari. Agne gundé. Agne bon. Nga genn rek dem non. Ah, dama de genn yoon xar. Dëkk bi xari dafa cher. Hein? Xar bu gëna ndaw 150000. Ma fa mom joy xar rek. Mais bo joy xar la joy. Ah, jamono xar lañu tollu. Non, jamono xar lañu tollu. Fu mu nek ni xar ni ñi li jënd. Waaw. Eh, boy, may auto. Naam. Naam. Facture bi ñëw na. Facture bi ñëw na kay xama sekko fi. Wala na facture ko la bo xol. Dama mo xamna ni mom. Bu nekk di mom nga ni mom ni la xaw metti quoi. Parce que bëgg fay facture ba paré dënd xar ak yeen nga xari yeek ci kenn xamul yéré xalé yeek. Ouf. Oh, facture yi. Xamna nek mom dina metti. Il n'y a pas de problème.